tabarkalla dafa am atam ay nit yu bari alal wax ni seen bëgg-bëgg yépp mooy fexe ba ku bokk ci tariqa cheikh ak ku bokk ci tariqa Maam Sëriñ Tuubaa ñu reyante mu ni jaral na ko mu fay ci milliards yu dul jeex ba ay doomi daara nangul ko ko ba ñu demee liggéey ko ba nax ca Senghor man mi ma wax ak Senghor ni ko ñi ñuy bëgg a boole ma ni ko bu ñu noonoo régime bay jëkk a ñàkk réew mi tegu ci wallahi wal qur'anil azim ba ma yëgee ka amee dossier ba te muy catholique di sama jarbaat ma gis ko ni ko gis nga bu xeex bi amee ba noppi ñaari diine yee xeex ma ni ko moom lañ ciy teg ma ni ko kon nag loo ci man def ko ci mën naa tudd turam François Bob la boobu mooy ministre de la jeunesse ndax booba dañ ne xare bi ñu ngi koy tàmbalee ca tabarkal université ku mu neex na dem laaj ko Abdou Diouf mii boobu premier ministre la daan na toog ci sama kanam bu mujj mu ni ma ay Cheikh Tidiane affaire bi bu la fi fekkul woon ba léegi ñu ngi naan sunu Sénégal gi woon pour wax la ni la woon démb deñul la woon démb deñul la woon démb deñul yàlla dafa am njabootam Iblis am njabootam te lu mu jaral yàlla jaral na ko Iblis mu mel ni kon nag yàlla ngi noo dimbale ba nu xam ko xam-xam bi nu ko xam moo tax lu nu leen yéene ci yiw yal nañ ko bokk ak yéen